tey solution bi ma indi maa ngi ko indil ñi nga xam ne dañuy fàtte seen compte Google bu ñu amee téléphone bu bees dañuy am problème pour télécharger parce que amuñu compte wala ñuy sonal nit ñi naan tijjil ma compte tijjil ma compte. léegi application bi ngay télécharger mi ngi tudd Aurora Store donc koy bind Google rek premier lien bi ngay cliquer mi ngi nii léegi dama koy télécharger installer ko loolu moom yomb na soxlawul sax compte bii nii léegi soo ko tijjee nga def installer. boo xaaree ba installation bi jàll nga tijji ko léegi boo ko tijjee da ngay def suivant nga accepter les conditions nga defaat autoriser après dafa lay laaj ban genre téléphone nga yor téléphone ancien téléphone wala ki nouveau modèle bu dee nouveau modèle ci kaw la bu dee ancien téléphone yi bu fekkee ni Android 4 la nga jël deuxième bi léegi man baal ma jël bi ci kaw soo ko jëlee après mën nga changer thème yi tamit nga def ko thème clair wala thème sombre. man thème clair moom ma daaxal baal ma jël thème clair bi après nga def suivant boo defee suivant nga jël couleur yi yëpp pour personnalisation la rek amul solo sax booy xool après 3 yi yëpp da nga leen di autoriser da ngay autoriser 3 yi lii moom ça ne prend pas de temps baal ma autoriser bu njëkk bi autoriser deuxième bi ak troisième bi nga def suivant boo defee suivant nag da lay tijjel application bi nga jël deuxième bi anonyme boo defee anonyme bi soxlawul nga am compte Google te di nga mën a am télécharger bépp application bu nekk ci Google Play Store bi boo xoolee application TikTok mi ngi nii WhatsApp Snapchat yëpp am naa leen ba noppi baal ma xool application boo amaguma ko ma jël bii nii bi amaguma ko sama téléphone ma installé ko da ngay cliquer installé automatiquement da ngay gis day dem voilà nga def installé nii lay demee. léegi lii bu la nit joxee téléphone am bu dee amul compte Google bu fekkee ni yow da nga ko nekk di ko taayal di ko créer compte mën nga ko defal application bii nii Aurora la tudd Aurora Store mën nga ci installer application mën nga ci mettre à jour application tamit voilà.